foofu waa benn braak waa benn braak Géejawaay si lycée Limamou Laye am naa fa fan si kërëb. Balla na dégg na ni ko Balla tontu de. Balla lu ma tontu rek tontu naa ko. dégg na ni ko Balla tontu. du doon wut Balla. lu ma wax Balla ne ko cuuj day xam lekkam. mais ba tey diggatuñu. kii fi mu kenn mënu koo téye. waaw kii. waaw man du ma cuuj kenn. bay non mais kii arrêtera Boy Niang. Balla Gaye nee na ko cuuj day xam lekkam. waaye yaa may dégg. waaw ayca. yaa may déglu man du ma cuuj kenn. waaw. abaa man du ma cuuj kenn de. waaw. man ku ma def cuuj rek dama lay def aliment de démarrage ku ma def cuuj rek dama lay def aliment de démarrage pour sol ci yow laa njëkkee man du ma cuuj kenn de. ayca muy noonu. maa ngi bëggee ñëpp nag di nuyu Assane Ndiaye. ayca Assane Ndiaye Baol production moom suma waay la. jaajëf. waaw lu gën a tax ma ñëw fi sax moom ci la bokk moom suma waay la xam nga. di ko nuyu bu baax am na bis bu am solo le 4. diggante Siteu ak Jos muy combat bu am solo. waaw di woo fan si yëpp nag di leen wax ne xam nga Boy Niang. waaw man invité Assane Ndiaye la xam nga. dinaa fa ñëw xam nga toroxal seytaan xam nga ñun ay doom bu géwël lañu. yaa ngi ci invité da ngay ñëw mais tamit Balla muy ci invité yi. waaw deex na maa ngi koy xaar kon. waaw waaw kon dëgg neexul du yomb.